lii fii nu ko defee moo dalloo sama xel. li ci des sama yëg-yëg la tàmbali ngeen lu yàgg ma door a ñëw bi ma ñëwee sama xel li ci nekkoon mooy éclater fu ñaari baxane ma dugal fa benn blanc loolu moo doon sama xalaat waaye bi ñëw fekk naa ngeen tàmbali bi xalaat boobu biñ koy réaliser bi ngeen di jóg bayit wi mu fekk ngeen nekk ca lii xutta matlabati xadayta li arabi ma xawta anil yawma xablu aw zara moo tax ma jàpp ni li weesu lépp suñu borom effacé na li ñu jublu rekk am solo ñuy sant yàlla bu baax a baax yow alhamdulilahi rabbil alamin waaye jataay bu mel nii nag ak ba amoon ca njaareem ak ba amoon ca Taayif barki démb wax dëgg yàlla wane na ne nag am na ci loo xam ne fi mu toll nii daa war a jeex te bu jeexee nag la cay topp nag ak juboo dong lay doon te Cheikh Moussa nag bu ñu àndee ba doon benn aajo yii nga xam ne moom la ñu am suñu xol ci baatin ak ci zahir lépp dana faju Vallo ya do
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. bokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram li mu naal suñ boroom defal ko ci lu kawe njortam barakatu Cheikhil Xaddim. di ziyaare bu baax jëwriñam ji ko nekkal Daarul Xuddus di sëriñ Ahmadul Muxtaar di ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. di ziyaare bu baax sëriñ Abdourahman mi nekk ci bopp njabootuk sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem ñi mu ko bokkal ñëpp. di ziyaare sëriñ Moustapha Mohamed ñu jëwriñi sëriñ Mbacké Mohamed ak mboolem ñi mu bokkal ñëpp. ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut. yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét bi barakatu Cheikhil Xaddim. di ziyaare mboolem bokk yi nekk ci jataay bi muy kuréelu ittihaadu atbaa'il Xaddim li taawuni wa tamassuki bi diinil qawim ak ahibaa'il Xaddim li nusrati diinil qawim. di jaarale sunum nuyoo ci yéen di jokk nuyoo bi ca mboolem jëwriñ yi kuréel ya di wane bu baaxit sunu mbégte di ko jaarale ci jëwriñ yi nekk ci jataay bi. moo ci tuddee sëriñ Cheikh Bey tudd sëriñ Cheikh Sey tudd sëriñ Ibrahima Kan bi ci gannaaw tudd sëriñ Xaadim Lo danañ yóbbaale ñi ci des ñëpp. kuréel yi moo ci tuddee sëriñ Baye Mor Ndiaye tudd sëriñ Cheikh Fall dana yóbbaale mboolem bokk yi nekk ci jataay bi. ñuy sant yàlla bu baax a baax ci jataay bi di sant itam ci barab bii nu ko defe di am yaakaar ak rafet njort ci ni mboolem liñ ci yaakaar suñ borom dana nu ci defal lu kawe sunu njort barakat Cheikhil Xaddim. te cëslaay li weesuwut li tax ñi jiite njàng mi nas bu rafet bii nga xamante ni képp ku bëgg lu baax bu ci sa bët tegee sa xol sedd na. te rafet nañ njort bu baax ni it ak ñaan a cay topp te ñaan ko suñu borom du ko delloo ndax ak bëgg la gus yàgg bëgg lool waaye lu jot yomb. suñ borom a ngi ni xàllal aw yoon boo xamante ni dana jàpp ndal lépp lu jafe woon. te fii rekk laa ko teg muy borom daara ji di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ci ak mujjam dafa dem kër Baye Cheikh Sey Iliman ànd ak mut jëng reer ak sëfoor bi Baye Omar bañ demee ñu ubbi bunt bi mu dugal oto bi ci biir mu wàcc toog woo mut jëng reer ni ko kaay ki yóbbu la Mbàkke nga jëndal ma ñaari registre yu mag. mu dem jënd ñaari registre yi indi ko daal di génnaat sëriñ Cheikh jël registre yi jox ko Baye Cheikh Sey ni ko dama bëgg bu 10 heures jotatee nga ñëw fii ci kër gi lu ci jot gi maye ci li ma am ak fu ma ko am ma wax la ko nga bindal ma ko ndax dama bëgg nga taxawuma sama gannaaw. Baye Cheikh ni tekk sëñ Cheikh ni ko dama yaakaar ni danga ko man Baye Cheikh Sey ni ko danaa ko man garde lool la. sëriñ bi nag jëfandikoo jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci message bu suñ borom lancé jullit ñi
muy kenn ku nekk lam sañ ci alalam muy buñ ko xaajee ñetti xaaj benn ba sañ nga ko maye, sañ nga caa dénkaane, sañ nga caa def lu la soob. mu bind ci loxoom ni këram gii moom mooy këram te Daaru Salaam la tudd, dee su ko donn sëñ Cheikh Mbacke moo koy moom ilal abat. te ni jàng ci biir mbindum sëñ Tuubaa ij'al salaamatan taduumu yaa salaam li walil ayaali fii daari salaam. nun kenn mën noo génn ci njaboot gi lan bokk te ci digg ba lan ne. kon day jàpp ni sirrub bayit woowee am nañ ci wàll. ca la waxoon itam ni bibliothèque bi nekk ci gannaaw muy dencukaayi téere yi bu ko kenn miraas. tokkóor ba itam ci la waxoon ni laa yuras wala yubaax ilal abad. yooyu dénkaane la. kon day jàpp ni lii fii nu ko defee moo dalloo samam xel. li ci des sama yëg-yëg la. tàmbali ngeen lu yàgg ma door a ñëw. bi ma ñëwee sama xel li ci nekkoon mooy éclater fu ñaari baxane ma dugal fa benn blanc. loolu moo doon sama xalaat waaye bi ñëw fekk naa ngeen tàmbali. bi xalaat boobu biñ koy réaliser bi ngeen di jóg bayit wi mu fekk ngeen nekk ca lii xutta matlabati xadayta li arabi ma xawta anil yawma xablu aw zara. moo tax ma jàpp ni li weesu lépp suñu borom effacé na li ñu jublu rekk am solo. ñuy sant yàlla bu baax a baax yow alhamdulilahi rabbil alamin. yal nañu suñu borom dimbali. damay bàyyi kàddu gi ak sëñ Cheikh Bey lii da doon sama yëg rek yëg mënu ma koo ñàkk a wax moo tax sax ma jël kàddu waaye kon duma ci jël kàddu kon sëñ Cheikh bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sëñ Ahmadu li nga wax doy na sëkk daanaka xewtoon a jar ñun ñu ciy teg dara ndax man na sëkk gàtt na waaye xayrul kalaami maa qalla wa dalla. jotaay bii nag dama ne dafa am sama borom daa sàkkal mbindeef yi ñeenti xol yoo xam ne kenn ku ne ci ñun ak keneen ku mën a doon benn ci ñeenti xol yi nga am. xol buy gis ak xol bu gëmm ak xol buy nelaw ak xol bu gumba. boo demee ci téere bu ñuy wax iqaazul himami da nga fekk muy détaillé ñeenti xol yooyu. tey jii nag képp koo xam ne sa xol gumbawut sedd na man damaa ñëw fii toog wax naa ko Seex Sëñ Xaadim léegi daa am gént gu ma géntoon ci gannaaw daa mel ne jataay bi daa firi gént gi ndax damaa xëy daa ne waa man kuréel yi ma gis ñuy jàng ci kër sëriñ bi ci kër Sëñ Cheikh ci keesu Mor Dios ki fi ñu toog kuréel yi ma gént ñu fiy jàng te Sëñ Cheikh génn ci bunt bee ñëw di wër kuréel yi yan kuréel la wallahi noonu la ko gént waa gént ay kuréel ne fii di jàng ñaari kuréel la gént ñuy jàng fii ci kër gi Sëñ Cheikh génn ci bunt bee ñëw di wër kuréel yi wallahi ma xëy naan waaw kuréel yi jàng ci kër Baay Mor Dios gi Sëñ Cheikh di leen wër yan kuréel wallahi bi ma toogee fii rek loolu sama xel dem ba tax ma xaw a mel na ko xaw a jaxasoo waaye jàpp naa ne jotaay bii la lii nag noonee suñ borom def dee ca diggante àjjana ak sawara yomal xiyam bu ñu taxawee ñii dugg àjjana ñii dugg sawara suñ borom day jël dee soppi ko xarum seereet taxawal ko ci diggante àjjana ak sawara waa àjjanay gis
waa sawaray gis ñu ne ko deq ren di moom dee. tey jii nag jàpp naa ne seytaane loolu lañ ko def ci jotaay bii ñu ko rendi loolu nag ngëneel la ngëneelu jotaay bii day delluwaat ci ñi indi xalaat bii sëñ Mor Ndiaye mii kenn jiituwu ko ci ak sëriñ Cheikh Fall mii wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di sant di leen félicité ndax nag jotaay bii boo amee ñooma biñ ko waxee suñuy kilifa nag noonu seen xol da caa sedd guy bañ yebal ma man mii maag sëñ Cheikh Sey mii ak sëñ Ibrahima sëñ Abdou Ndiaye mais dañu dem leen ngeen teewal nu fa xam naa ñoom nag sànq lañ ko yëg sànq lañ koy doog a yëg ñoom te xam naa ne amoon nañu yeneen i programme yu ñu programme yi ñoom ñu ne ñu ni yéen ñaar ñi yéen ñett ñi gannaaw disponible ngeen dem leen teewal ñu ci jotaay bi waaye loolu moom bàyyi sëriñ ne ma waaye loolu moom lu rafet la moo tax ma ne képp ku xolam gumbawut xam nga ne lii lu rafet la te sa xel dana ci sedd ñu ngi ñaan nag muy buntu boo xam ne daa tijj ko te du tëju bu mukk ñu ngi ñaan mboolem lu doon niru am ñagas di niru ay gàllankoor ndax kër gi daa war a jëm ca kanam kër gi ak mouvement yi nu mën a demee rek jëmmi Daaru Xudoos gépp war a jóg fépp war a yëngu fépp war a nux-nuxi ñëpp war a dox gi moom ñëpp ko war a def ak mbooloo moo mën a bokk da nga war a dox da nga war a liggéey Daaru Xudoos gépp war a nax da daa war a am nax da mooy li ñuy wax ci tubaab waaw koy maanaam ñëpp dañoo war a jógandoo benn yoon dox Daaru Xudoos kenn warut a taxaw ñëpp war a dox kër yëpp war a yëngu ñëpp war a dox kër yëpp dañoo war a dox kër yëpp dañoo war a yëngu man damaa wax ne Daaru Xudoos fenn warut a taxaw fépp war a dox li ci des nag mooy seytaane ji nga xam ne nag mooy xaw a ruuxu ci diggante yi di wax ak ñii di wax ak ñee di wax ak ñii di wax ak ñee te ñun xam nañu ne loolu liggéeyu seytaan dong la waaye jataay bu mel nii nag ak ba amoon ca njaareem ak ba amoon ca Taayif barki démb wax dëgg yàlla wane na ne nag am na ci loo xam ne fi mu toll nii daa war a jeex te bu jeexee nag la cay topp nag ak juboo dong lay doon te Cheikh Moussa nag bu ñu àndee ba doon benn aajo yii nga xam ne moom la ñu am suñu xol ci baatin ak ci zahir lépp dana faju yàlla nañu yàlla gën a doolee dimbali sëñ Amadou kontaan nañ suñu xol sedd nañu wax dëgg yàlla bi ma ak see jotaay bi moom dama xaw a jaxasoo sama xol daa sedd guy ndax lii moom ñi baax ñëpp moom lañ doon ñaan ñu baax ñëpp lii la ñuy ñaan ñëpp lii ku ko bëggul rek seetaat sa bopp xam ne am na nag leneen loo yore loo xam ne moom nga àndal nag ku lii neexut am na leneen lu la tax a jóg am na leneen looy wut nag ndax lii nag mënu su ko wees ay nit ñiy wut yàlla kenn ku ne di wut yàlla war nañoo mën a ànd nag asalaamaaleykum